Guys, j'espère que vous allez très bien. C'est une matinale, mais c'est un résumé de l'actualité. Li ko ubbi mooy la Haute Cour de justice bi nga xam ne teg nañ ko tey mbokk yi jàpp leen ne bànqaas bi war a juger Macky Sall ak ñoñam yi teg nañ ko mooy membre yaa ngi nii ngeen di gis en tout cas ki koy présider le président de cette Haute Cour de justice sera un magistrat mooy le premier président de la Cour suprême mooy jiite bànqaas bi nga xam ne moo war a juger Macky Sall ak ay ñoñam. waaye Macky Sall gannaaw ba Haute Cour de justice amee waxoon naa ne keroog la chambre africaine extraordinaire aussi am na te mën na ko juger donc am na ñaari bànqaas yoo xam ne bu nekk bu ñu ko tegee mën nañu ko juger ngeen xamee ko noonu sama gars yi beneen bi nag mooy journaux yi li ñu xëyee mooy DPG bi daanaka dans l'ensemble journaux yëpp nee nañu Ousmane Sonko il a réussi non seulement démb boole na leen ba ñu mat fukk mu duma leen mais il s'est très bien défendu il a défendu le projet mais de façon très serein ci aise boo xam ne lii mosuñu ko gis. man nag bëri naa ci ay morom parce que man mosuma seetaan DPG parce que danga ko doon seetaan di nelaw mais bii c'est dynamique neex na jànge nañ ci lu bëri mu nekk lu am solo c'est exceptionnel sama gars yi ngeen xamee ko noonu balaa maa tëj nag dama bëgg ngeen déglu échange yu Ousmane Sonko bi ak Abdou Mbow bi tamit dara gënu koo xoromu déglu leen. dernier amalgame yow S'il vous plaît. Laissons-le terminer. xam nga yow. S'il vous plaît. xaw ma ndax amalgame la wala mauvaise foi la parce que yow on te montre le soleil yow nga topp sama baaraam bi ñun amuñu problème pour ñëw débattre fii lan moo ñu jaaxal fii ci assemblée yow quand même amuñu problème pour ñëw débattre fii alors kon. Abdou Mbow nag ba tey noppeegul ndax tey rek El Malick doon na ko wax boo noppiwul dinaa la génne assemblée nationale bi pour yéen ñi ko déggul nag déglu. Je voudrais donc féliciter. Si vous insistez, vous allez sortir de la salle. Asseyez-vous, sinon vous sortez de la salle. El Malick wax ji jarul muy bëri Abdou Mbow mi bu dekkoon ne génne leen ko ci bëri. voilà assemblée nationale c'est pas du garderie d'enfant moom boo ko xoolee sax xam ne il n'a pas le niveau du ci taille bi du ci xel mi ni mu tuutee noonu la xel mi tuutee génne nañ ko ci biti il n'a rien à faire là-bas kii moo remplacé Coura Macky ci assemblée bi sama gars yi ngeen xamee ko noonu lii moo xewoon ci seen journée actualité bi tey je vous remercie et bon samedi sama gars yi big up